Safando dirke malkama go gormata beskendo yai fatangan marka so binjogoina minyana chona njomnae Safando dirke malkama go gormata beskendo yai fatangan marka so binjogoina minyana chona njomnae Safando dirke malkama go gormata beskendo yai Fatangan marka so binjogoina minyana chona njomnae Safando dirke malka ma ko kormata beskendo yai Fatangan marka so binjogoina minyana chona njomnae E ordinateur arokanga kam khel ke fo panjalo Fogola serer fatendam tinwai chosano khanga nyowai E ordinateur arokanga kam khel ke fo panjalo Fogola serer fatendam tinwai chosano khanga nyowai E ordinateur arokanga kam khel ke fo panjalo Fogola serer fatendam tinwai chosano khanga nyowai Naharne warna review kola beka kirania ibagodane Basote na ifnon buda yonde bonga fanyuna troka jofkai Naharne warna review kola beka kirania ibagodane Basote na ifnon buda yonde bonga fanyuna troka jofkai Naharne warna review kola beka kirania ibagodane Masote na ifnon buda yonde bonga fanyona toka jofkai Midena momova bolamda do khaya keref na kanyan Itne rok de jaske nyowe njabekin elum foto mointo Midena momova bolamda do khaya keref na kanyan Itne rok de jaske nyowe njabekin elum foto mointo Atna reva kemta de ogano saadu ba wenjangan Kenyo wembuk na jeke yodi bayov tok Job may sambaro futo Atna reva kemta de ogano saadu ba wenjangan Kenyo wembuk na jeke yodi bayov tok Job may sambaro futo Atna reva kemta gonongi no baruk na chitane Yana refa mbiro nyane ay fafa kena besana dunia Atna refa kemtan gonungi no baruk na chitane Yana refa mbiro nyane ay fafa kena besana dunia Espoara lamta nda khujendor fande nyor khanagarit Babat makangoita ayon famayelum bete mbudwa maloche Espoara lamta nda khujendor fande nyor khanagarit Babat makangoita ayon famayelum bete mbudwa maloche Amateur ke lamta mbirne wek na chomka tamakhata Yo khanjaga nyaw ya ay sunne yo ngadagwa Korbige mosan mengay sen akenay Amateur ke lamta mbirne wek na chomka tamakhata Yo khanjaga nyaw ya ay sunne yo ngadagwa Korbige mosan mengay sen akenay Alaji mami ndigi layatan yam sadirane jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi mbégte la tey ñoo ngi fii Ivan jël si ki nga xam ne mooy Mbagnick Diouf Kaïré muy waajal combat am le 13 juillet digganteem ak Boy Niang numéro 2 di Maguette Seck yaakaar naa ne combat boobu nag li ci des bëreetul parce que dimanche bi di ñëw la 30 Mbagnick nga voyagé woon dem liggéeyi ñëw am beneen changement bu am nag ci diggante bi macha allah moom leer ne kon naxoo sa bopp parce que lamb moom boo génnee rek gars yi na génn nañ boo ñëwee nag dinañ xool xëpp seen i bët xam ba xam waa ji da doon dem di nelaw wala da doon topp naar yi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. waaw Modou Anta maa lay fay gannaaw bu ñu sant yàlla di julli seen di sant suñu ñaari waajur waaw di sant ñu fi àndal ñëpp ñoom Dia si Pël Papa Mbène
Ahmed Sakato di sant kii Baba quoi wax dëgg yàlla aw ma fayam lépp moom la quoi yaa ma gën a xam changement beeg ñëpp moom la waaw du nuyu paa beeg mère bi quoi. ok nga voyagé woon dem liggéey kañ nga demoon. Maroc am naa fa 3 mois. 3 mois waaw. lan moo waraloon voyage bi. xam nga génn moom génn dafa baax quoi yaa ma gën a xam génn dafa baax nekkoon nañ Sénégal di entraîner dañ ne dama toog sama staff ci am production ne il faut que ma génn quoi waaw loolu waral génn bi quoi. bi nga génnee lan nga ëppoon loo doon liggéey foofu nga nekkoon. dama doon musculation di physique quoi waaw di nuyu sama entraîneur bu fa nekkoon moom di ko nuyu bu baax a baax gis naa taxawaayam waaw bu ma ñëwee liggéeyal na ma liggéey bu doy waar ak ku si mel ne ay ñoom Ibou Socé gaa yëpp ak sama coach su peng bi ma àndaloon quoi parce que dama dem ànd ak entraîneur quoi. ok ñu gis ne masse bi nga yor Mbagnick Diouf Kaïré gëj na koo yor lan la adversaire bee ni toll wala potentiel adversaire yi ci kanam la wala carrière bi la quoi. non liggéey rek carrière la quoi carrière lañ def quoi waaw dañ toog sama staff ñu waxtaan si quoi masse bi sax wàññeeku na wax dëgg yàlla ëppoon naa ni mais ba ma ñëwee liggéey beeg contact bi écrit sumba ku si mel ni coach su maxu grand père at Kaïré 2 quoi mayuñu ma dara waaw contact yi métti na trop ak liggéey bi. nga am combat grand contre petit muy sa grand frère mu yàgg fee jommal ay xale nag ay ñoom Nokia bañ ciy toll ak ay kéwél ak ay ndongolo ba ci booy jalaaw mii mujj bokk na ci ñi dàq bëre ci génération te dañoo bëree ba mu bëreeg ay champion yàgg naa jommal ay xale de. non Maguette Seck champion la xam naa ko baax a baax wax dëgg yàlla ñu koy gërëm si lu ñu may sens mais wax dëgg yàlla nag combat bi nag dama ko soxla waaw wax dëgg yàlla soxla naa ko trop waaw. moom it nee na mu soxla na ko de. non xanaa mu jël sama bakken moom mais lamb ji moom ndam rek wax dëgg yàlla bii bakken bi laa si teg. mooy fan yii xewal ngeen bakkan de yéen a ngi kafel doy waar. non bii moom bakken laa si teg moom wax dëgg yàlla bakken laa si teg waaw. lan moo tax nga teg si bakkan. dafa am fu ma war a dem si làmb quoi wax dëgg yàlla waaw dama toog xoolaat jàngataat sama man xam naa fu ma war a dem si làmb. mën nañoo gis Mbagnick mi nga xam ne moo bokkoon ci tournoi bi ay ñoom Ali Baba ay ñoom Sabouwa Clémenceau Mbagnick dafa tàngoon quoi bu njëkk mais fan yi xamuñu lan la ba sa combat ak Jacob mi mu tàng jër mais fan yi xàmmee ñu sorte yu mujj yi quoi. non dëgg la ay situation la quoi parce que Mour Anta xam nga bu baax a baax yow yàgg nañ daje Mbapadu Sanca ba fu ne yàgg nañ daje xam nañ baax a baax mais loolu dafa amoon lu ko waraloon quoi parce que carrière moo demee noonu wax dëgg yàlla mais Mbagnick moom bu dee entraînement moom dama siy dem ba mu war mais yaa ma gën a xam quoi affaire liggéey rek. mais gis na ne instant yi mental bi dellusiwaat na macha allah forme bi aussi tamit dellusiwaat na les jours yi mën nañu xaar nga appliquer loolu. mais nice non le jour bi moom Maguette Seck na dëggal boppam rek lu mu koy wax ni rek non wax dëgg bu dëggalee boppam ma jëlee ko fi na dëggal boppam rek ñu xeex bëri bu metti yaa ma gën a xam ma bëriloo ko ba mu sonn daan ko bëriloo ko ba mu bàyyi. waaw bu dee technicien la de. non dama koy bëriloo ba mu sonn bàyyi ko champion la mais lu ma liggéey du pour moom quoi. lan nga xam ci moom par rapport ak combat bi parce que ndongolo seen génération bokk na ci ñi ci dàq bëre te ci biir bëri la weccoog moom daan ko. champion la ba muy bëre kiiwal maa bëri premier combat bi. waaw yow Mbaye Tine waaw maa bëri premier combat bi xam naa ko baax a baax. lamb mën a dox. non xam naa ko baax a baax. lamb mën a dox loo jàng si loolu. non liggéey rek dama xam ne liggéey naa ba fekk si ko quoi waaw. mu dem bay bëre grand combat parce que boobu nekk na presque boo dee xool ay 13e combat wala 14e combat mu nekk sa premier combat yow ak Mbaye Tine tey làmb dox ba bëre leen grand combat yéen ñaar ngeen war a bëre mu boole leen. non loolu war na làmb mu ngi dox ay jéego quoi maa ngi dox ay jéego lu si des moom gën a góorgóor rek xam foo teg sa tànk quoi. grand combat ñu jox la ko muy sa bisa bopp donte amoon nga ko ci ardoog amoon nga ko ci ñeneen mais ki nga ko doon amal ak kii nga amal daa bokkul taxawaay bi lan lay laaj. non liggéey rek liggéey moom liggéey daj naa si ay coono yu métti làmb moom liggéey la lu si des ñu bàyyi ko si loxo yàlla quoi. yéen ñaar ku dàq bëre. non bokkul maa ko dàq bëre. maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex waaw. mais moom dafa ñime. non loolu laa bëgg si moom rek na ko dëggal rek damay ragal lu ñëw ba gars yi da ko conseil mu jéem a bàyyi làmb ji yaa ma gën a xam daal. mais ay combat moom ak ñoom wës jàmbaar ak gars yi nii. lu mu ñëwee loolu laa bëgg mu ñëwee combat bi yaa na ñëwee combat noonu rek. dig na la ay duma de man de nee na booy moom faa ma làpp ko làpp yu méttee. non wax dëgg non mënumaa duma nag non buñ takkoon gant fi nga xam ne maa ko dàq xeex fu bokkuñ sax lu ñuy xeex sax xeexaguñ ko làmb xam nga làmb yaa ma gën a xam dafa yéeme làmb benn song la benn mais Maguette Seck buñ takkoon gant si buñ takkoon gant dama koy dóor ba màcc maa ko dàq xeex bokkul sax bu dee xeex ni man maa ko dàq waaw mais làmb dafa am bëri xeex am song am lépp calcul la quoi moo tax li nga mën dëgg-dëgg doo ko fa mën a wane. dayoo combat parce que kenn ku ne gis na ne say morom nag temps yi ñu ngi koy yëngal game bi nag boo ko able wutoon ni da ngaa pause dayoo combat bi fan la tollu Mbagnick parce que après combat bi mooy combat bi quoi mais
préparation combat bi du combat bi. non combat bi moom gars yi ma ko gën a bëgg quoi waa Medina ñu ngi koy waaj. Medina ñëpp a ngi koy waaj. Medina Gueule Tapée Grand Dakar Fass Cité Asecna Cité Marine Derklé xaar yàlla ba Kër Ndiallo Tëngéej gars yi moom ñoo ma gën a bëgg combat bi quoi ñu ngi koy waaj Mbagnick moom bu ñëwee waa lamb li nga xam ne Mbagnick ñëw na waaw. ok phénomène bi gars yi xewal muy xale yu duy stade bi ba mu fees dell ba buñ fa jógee sax dañ leen di jox ñoo xamante bi ni duñ seeni morom est-ce que pare nga pour def loolu. non pare naa lu raw loolu incha allah kañ 30 bologu billet kañ bëgg naa ko jënd. boo ko jëndee de moom raw. waaw 30 moom bëgg naa ko teg si table bi yaa ma gën a xam. du si kaw du si suuf gars yi jox ma si gars yi waaw. mobilisation bu takku. waaw loolu objectif bi làmb fa la toll quoi. mais dañu gis sa combat ak Ardo nag defoon nga ko. mais gëj nga koo def. non man moom damay mobiliser wax dëgg yàlla maa ngi màcc sax mobiliser naa. waaw mais bii moom da si rawati quoi. bii Ndakaaru laa bu ñu génn yaa ma gën a xam. ok léegi sa diggante ak Baba Diaw aussi tamit lan nga ñu ciy wax parce que moom yaakaar naa ne moom bu ma leen xamutoon sax dama naan yéen a bokk ndey ak baay mais xam naa leen. non Baba moom wax dëgg yàlla suñu père la suñu lépp la moom wax dëgg yàlla lii yëpp moo ko waral. imagine ku dem Maroc daggal la billet nga ànd ak coach nga def fa 3 mois chaque fin du mois moom mu def ak yow ba ma ñëw fi tamit bàyyi ma moo ma yóbbu salle olympique yaa am lépp daal mënuñ ko wax quoi dañ ko bàyyi yàlla rek yàlla na ko yàlla fay quoi fay xolam waaw. kon yaa ko desel daal. non man maa ko desel wax dëgg yàlla maa ko desel da ngay dem sa ba am kerse quoi. ok Ibulaay production tudde na sa papa drapeau le 6 juillet ci diggante Laurent Ndiago ak keneen mooy Seck Ndaanaan nan nga ko gisee surprise la ko defal daa bàyyi ba suuri signature mu ne lii sama papa Père Kairé laa ko tudd. non loolu moom def na lu rafet Ibulaay moom borom baax la wax dëgg yàlla jéen ba mu fi toogee ñàkk combat moom moo ko tëgal combat quoi moom dafa bokk si ñun quoi waaw ñu leen ñaanal ñu ngi koy ñaanal jàmm quoi. lan ngay wax ñaari mbër yi bëre sa drapeau papa. nañ góorgóorlu rek yaa am gën a xam parce que ñu ngi bëri drapeau champion quoi waaw drapeau champion nañ góorgóorlu rek que le meilleur gagne quoi. Mbagnick ma bàyyi la nga tàggoo xam naa ne des na open de presse yi des na yeneen séance surtout bu la 30 juin passé des na yeneen interview nag bu boobaa game bi dafa war a yëngu. dëgg la affaire bi maa ngi woo autorité Médina yi ku si mel ni Cheikh Tidiane Ba Bamba Fall Baba moom duñ ko woo wax dëgg yàlla moom def na lépp yaa ma gën a xam moom def na lépp waaw di ma ku si mel ni Ousmane si Jasner wax dëgg kooku moom suñu dëkkandoo la di ko bu baax a baax di woo waa Derklé ku si mel ni Jean Mandian ñoom Cheikh Paye ñoom Dame di woo waa kër Serif Baxayda quoi waaw Modou Keba gaa yëpp ay ñoom oño di woo gaa yëpp nañ ñëw jàpp si combat bi quoi waaw Papi Jila Boy tam ñu koy woo si combat bi waaw di woo Cheikh yi quoi waaw gars yi rek yaa ma gën a maa ngi woo ñëpp daal Baba daal def na lépp yaa ma gën a xam non parce que saa moo def lépp wax dëgg yàlla xam nga ñun moom suñu jàppale dafa des Baba daal moo des moom dafa laa waroon lii quoi moom rek laa gis si làmb ji waaw le futur maire maintenant waaw moom rek laa gis si làmb ji wax dëgg gisaguma kenn moom waaw na gars yi ñëw maa leen xaar si combat bi waaw di nuyu booy ma àndal lépp ku si mel ne am na sàkkatoo chaque jour ñoo ànd saal ñoom Papa Mbenn kii moom Jaspel ndaanaan la wax dëgg yàlla kii champion la de non kii mooy 1 bi kii la tuddee 2 bi kii la tuddee boppam kii champion bu mag la ak ku si mel ne ñoom lees sa gaa yëpp Ablaye ak nii suñu booy bi moom day sonn si affaire quoi bilaay waaw noonu la demee waaw merci waay ma danta macha allah mbokk yi mi ngi noonu Mbagnick Kairé lan dalaloon amal ak moom benn entretien yaakaar naa ne nag incha allah des na beneen open de presse kii moom suñu lépp la kii moom ëpp naa def moom dëgg na moom ëpp naa def moom li mooy tafaa bu xaar daal wax ba nduróo ñu waaw mooy tafaa lu mooy lépp ñoo ngi kontaan di rafetlu ci émission bi ma ne ñu ngi rafetlu ci émission bi waaw kii na trop mais combat bi ñoo ngi koy préparé bu baax daanaka pare nañ ba pare finition yi rek moo ci des waaw ñu ngi ñaanal suñu rakk suñu xarit suñu lépp di ko ñaanal ndam lu rëy di ñaanal képp ku ci jàpp muy Baba Diaw muy papam muy yaayam famille bi ñun ñëpp ay famille lañ fii Médina lu ko dalee Médina Grand Yoff jëppal xaar yàlla kii nu mu tudd sax Kër Njaayloo lu ko dalee foofu yëpp Tëngéej ñëpp képp kuy supporter Mbagnick Kairé ñoo ngi lay woo ci bés bi ku ñëw Baba Diaw da lay jox billet waaw Baba Diaw moo wax loolu ku ñëw dina la jox billet ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko ci ndam lu rëy ci combat bi parce que soxla nañ ko waaw Maguette Seck soxla nañ combat bi de waaw taxawal dëggal sa bopp rek ñu jàpp la daan la ndànk waaw jërëjëf kan mooy woote la Baba Sakk am na ñëwal sa mbokk asiko yeeg yooyu noonu salaamaaleykum maa leen di nuyu di leen fay
di wax mafia Saketoo bi waa maintenant ñëpp nañ génn jàppale saawaay billaay parce que làmb ji daa am fu ñu war a yóbbu quoi parce que du làmb ji sax moo ñu tax a jóg mais làmb yeneen ñu nekk suñu kanam billaay na ñëpp génn maintenant bi ñëpp génn ñu jàppale ko parce que mbër la billaay ba pare borom baax nekk ku baax wàccee boppam billaay ni nga gisee doo ko fekkee maintenant si ñun lay toog si ñu mafia bi booy ndaw muy ànd ak ñun di defandoo ak ñun lu ne nag billaay luñ soxla mu jox ñu day ñëw fekk ñu toog sax mu yëkkati lii jox ñu billaay nekk ku baax nag billaay moo tax maa ngi woo ñëpp ñu jàppale ko si làmb ji ñu yóbbu mbooloo bu doy esat nag yaa ma gën a xam. waaw kii sama waay la booy maintenant yëpp laay woo ñu ñëw jàppale ko surtout booy Saketoo yi ak waa koñ mu ndaw ñu ngi leen woo di ñaanal baaba jàmm yàlla defal ko jàmm defal la jàmm yow it ak sa waa ji nga àndal Maguette Seck na xaar rek man maa ko wax na xaar waaw na xaar rek bu mu def dara booy bi day ñëw da koy jàpp daan bu soobee suñu borom. mbokk yi mi ngi noonu Mbagnick lan dalaloon di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production Omar jërëjëf.